Asalaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi am jàmm ju baax a baax. Voilà, donc tey on va vous parler de li nga xamante ne nii mooy la finance décentralisée ñu koy wax la DeFi. Alors bu nekkee xamoo lan mooy la DeFi, bu nekkee comprendre lan mooy la DeFi, abonneel activer notification yi parce que la DeFi c'est vraiment très important ci lépp loo xamante ne nii day tourner aux alentours des crypto-monnaies. Alors abonne-toi, active la notification pour série de vidéos yi benn vidéo bañ la ci rëcc parce que minimum na mat 4 à 5 vidéos yoo xamante ne nii dañuy waxtaan ci lépp lu jëm ci wàllu DeFi. La finance décentralisée ñu koy wax DeFi, donc pour ñu expliquer leen ko jàppee leen ko benn ensemble boo xamante ne nii c'est un ensemble d'application financière yoo xamante ni dañ ko liggéey ci réseau blockchain te képp ko wax réseau blockchain wax nga li nga xamante ni nii mooy la transparence ak la décentralisation. Alors plus précisément nag bu ñuy utiliser li nga xamante ni nii mooy terme finance décentralisée, ça fait référence à un mouvement boo xamante ni nii benn mouvement boo xamante ni nii day viser à créer li nga xamante ni nii mooy un monde de services financiers open source, donc sans autorisation et aussi transparent. Maanaam benn mouvement la buy jéem a créer benn monde de services financiers yu mel ne banques yi yu mel ne ay Binance, mais te du am kenn koo xamante ni yaa koy contrôler, te aussi day nekk loo xamante ni ça sera transparent. Donc dañ koy mettre à la disposition de ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy bëgg a dugg ci monde boobu noonu, donc sans autorisation centrale, maanaam du am kenn koo xamante ni yaay contrôler donc li nga xamante ni mooy la finance décentralisée. Donc képp koo xamante ni bëgg nga dugg ci la finance décentralisée, leen dong ngay ut mooy li ñuy woowee les applications décentralisées ñu koy wax dApps yu si mel ne ay MetaMask ak yu ni mel. Donc loolu ngay ut pour mën a bokk ci li nga xamante ni mooy la finance décentralisée. Alors la finance décentralisée nag li tax mu am important mooy day répondre à une question très importante, mooy li nga xamante ni mooy la question de la décentralisation. Parce que tey jii nii li taxoon ñu créer crypto-monnaie mooy en 2008 dafa amoon benn crise leen di woowee la crise des subprimes. Donc crise boobu nag ba mu ñëwee banques yu bari daanu yóbbaale xaalis su ñu bari, am ñoo xam ne dañoo toog daan na ñoom dañuy créer li nga xamante ni mooy un monde de finance décentralisée ñu koy wax les crypto-monnaies. Mais dafa war a ànd ak li nga xamante ni mooy comme les banques aussi décentralisées, parce que crypto-monnaie bu ñu jëloon exemple Binance, jël exemple yeneen échangeurs yi mel ne Binance, yooyu c'est centralisé parce que dafa am ñoo xam ne ñooy contrôler Binance. Même gouvernement bi sax am dëkk yoo xam ne dañ koy contrôler Binance, parce que tey jii France boo ko bëggee def virement jëlee Binance yóbbu ko dañ lay taxé de 30% ci bénéfice bi nga am foofu noonu. Ak yeneen dëkk yu bari yu mel noonu, boo dugalee xaalis par exemple ci Binance nga gis crypto-monnaie bi yéeg lu bari, boo ko bëggee génneewaat def ko xaalis de l'argent un fiat euro wala dollar, dañ lay taxé de 30% ci bénéfice bi nga am. Donc pour éviter loolu nga xamante ni ba tey crypto-monnaie mën naa ne amaguñ comme carrément la centralisation, question bii di finance décentralisée day ñëw répondre ci question boo xamante ni c'est vraiment très importante, muy la question de la décentralisation. Parce que la finance décentralisée et application la andi, application yoo xam ne dañuy doxee comme Binance, dañuy doxee comme banque yi, mais application yoo xam ne c'est complètement décentralisé. C'est des applications peer-to-peer, c'est-à-dire de personne à personne, sans autorité de régulation, sans banque yi, sans li nga xamante ni mooy gouvernement yi nga xamante ni ñoom ñooy réguler banque yi, sans benn autorité centrale la boo xamante ni moom mooy intervenir entre ñaari nit buñ bëggee def seen transaction. Donc lii c'est complètement décentralisé. Donc moom day répondre ci question boo xamante ni c'est vraiment très important. Moo tax la finance décentralisée am solo lool ci li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies, parce que contexte bi ñu nekk nii ñun ñëpp xam nañ ne le bitcoin bi nga xamante ni moom mooy l'exemple phare ci crypto-monnaie dafa wàcc lu bëree bëri, parce que daaw ci heure bi mu ngi nekkoon ay $63,000 ay $50,000, mais ren actuellement ci heure bi mu ngi ci ay $17,000 ak $16,000. Donc wàcc lu bari. ba wàccee nag lu bari gis nañ ay échangeurs centralisés yu bari yu mel ne ay FTX daal di daanu, bañ daanoo nag dañoo yóbbaale xaalis jàmbur yu bari. Donc day mel ne comme crise des subprimes en 2008 moom mooy xewaat ci li nga xamante ni mooy les crypto-monnaies. Moo tax question bii di la finance décentralisée day répondre ci question boobu lu bari parce que moom ay application la andi yoo xamante ni c'est exactement comme Binance, c'est exactement comme banque yi, mais amul kenn koo xamante ni moom moo koy contrôler. Donc bien vrai que sax boo fa dugaloon say crypto-monnaie dina wàcc, di nga ci perte xaalis, mais doo perte lépp parce que du daanu bu tëj comme ni ko FTX defee yóbbaale xaalis jàmbur yu bari comme banque yi en 2008 ni ñu ko defee woon. Donc c'est exactement pareil. Moo tax lii di finance décentralisée nekk loo xam ne c'est très important, très important ci le monde des crypto-monnaies, parce que question la boo xamante ni dañ ko soxla woon ñëpp ñu bokk ci wàllu crypto-monnaie. Parce que ñu bari actuellement à l'heure que je vous parle ñu ngi jëlee seeni actifs Binance di ko yóbbu ci les applications
décentralisé ñu si mel ne ay MetaMask ak yooyu. boo bëggee def li nga xamante ni mooy la holding dawal gaaw dañ sa xaalis fi nga xamante ni mooy les applications décentralisées donc moom c'est vraiment très important. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin te aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné ko leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.